te gis nga nit yàlla li mu gën a bañ mooy jël décision même bu dee erreur daf ca ndànk comme nitu yàlla la rek bu naroon ñaawit yàlla participer li ci am nag mooy collaboration rek lay doon nañ nee na nañu ko jàppale bal baa ngi ci kawu Abdou defoon nañ ko bu jëkk ba fay delloowul battu ci ndaal ñu ngi koy ñaareel nag mais bi yoon bu defaatee leneen gis ñu noonu la rek neex mooy bu nu ànd ak yow dañ lay jàmmal parce que duñ la teg dara lu nekk waaye bis bu ñu lay bàyyi dafay metti ndax lu metti rek ñu teg la loolu mooy sunu philosophie ci yar sunu adversaire su ko defee nag daañu ci dem ak tëralin dem ci ak pas-pas bu mat sëkk dem ci ak volonté bu mat sëkk kon nag seen responsable moral mu di Cheikh Moustapha dëgg la fële mu tëdd neex na ndax ku sa maam di Cheikh Al Hadj Malick te li nga ñaan mooy boo naree yéef sëkk ko yaakaar naa ni boo tuurul deret itam yàlla dana la teg coono bu toll noonu dara la ko dul wàññi il triomphera man maa leen ko wax te yaramam moom la ñu mën a bloqué mais action kenn mënu koo bloqué man maa leen ko wax te loolu rek mooy li nga xam ne ni mooy li ci am solo li ci des nag mooy ñaan bi allahumma ahli abda juur wa ahla abdi juur wa dammirhum tadmiran na ngeen ko saxoo ba yàlla defal leen ndam ci kàttanu yàlla maa ngi leen di ñaan nag ngeen baal ma ak kàddu ji abdi juur wa ahla abdi juur wa dammirhum tadmiran amin ya rabbal alamin allahumma abdi juur wa ahla abdi juur دمره تكبيرا آمين يا رب اللهم أبتدوا أبتدوا دمره تكبيرا آمين يا رب اللهم صل على سيدنا محمد وسلم te xam nga yéen a ngi rang nii di def seen lu ñaaw ma ne ko maa ngi teg sama bët ci bis bi ngeen di rangaat Abdou Diouf mi leen ko sant génn pale bi dem maa ngi ci teg sama bët ma ne ko bu keroogee la jinne di soxla Dakar te bu boobaa ku yëg daal ba keroog ma toog ci télévision bi rek xool ci télé bi gendarme yi rang Abdou génn pale bi duggul sax kër aéroport la jubali taf génn réew mi nga ca àll ba gis nga Sénégal bi lay xaddangay xuloog taw te kii seetlu yëgul mag ñi ñoo wane ni Abdou bu dee élection rek duñ ko fi jële comme am nañu yéene pour mu dem fokk ñu génne rawaxaan bi pale bi tëb génne ko du yomb mais am na guddi yoo xam ni rawaxaan bi du fanaan ci pale bi géej lay fanaan xam nañu it rab bi nga xam ni moom la ñu seexale ak rawaxaan donc bu ñu bëggee rawaxaan bi du dellu si ci pale bi ci rab boobu lañ koy jaar moo tax les dernières 72 heures rawaxaan bi génn na dem géej rab bi ñu ngi ko wute ji ci pàq bu juut ki ko indi mu ngi ci mbooloo mi duma fenloo pour que rawaxaan bi du dellu ca pale ba te ku fa delluwul rek Abdou dana génn
te ni ñu ko xamee foofu laa xamee rawxaanu Ablaye Wade noonu laa xamee rab biñ ko seexalee mais li ma jaaxal mooy rawxaan bi installé gul xaw ma dina installé xaw ma dina installé wóoruma yàlla xam. l'an 2000 Serigne Cheikh ne ma bàyyil ma ni ko lu tax mu ni ma boo nekkee candidat loolu rek la nit ñi teg seen bët te li ñuy séenu boo amul ñu saaga te ku saaga dem safara. ay jooju la ñuy ñaan ñun dañ koy continuer ndax ñoo ngi ci aljanna ku ñëw fekk suñu ci nag ñu yóbbuwaale la ci wallaay ku ñu ci fekk siwul ñu bàyyi la te ñun ñuy dund ci suñu aljanna incha allah wallaay ndeysaan. waaye en tant que nag homme politique en 93 kenn xamul woon ne Ablaye Wade murid la. en 93 Ablaye Wade amul woon mënul woon ñoo ko protégé ñoo ko jox sunu doole waaw waaw. Seyid Cheikh Ahmed Tijani Baye ñu tëj doomam yëpp te kenn tëjul doomu Ablaye Wade. keroog manifestation ñoom Ablaye Wade ba man mi maa yónnee ne Ablaye bu mu génn wala bu génnee ba wax soxlaam ba noppi niñ ko yóbbu wut fu ñu ko làq man mi maa ko wax. manifestation bu metti la man leen ñaar daal na ngeen ma leen nëbbal na ngeen ma nëbbal Ablaye Wade te nëbbal ma Ousmane Ngom sama waa kër nag bu fi kenn des na ñëpp dem ca manifestation ba waaw ñëpp lenn rek laa leen mënal nag benn affaire rek laa leen mënal mooy bal du tàkk ci dëkk bi waaw. feetal yëpp naa leen ci kàttanu Yàlla. dama leen di laaj bëccëg boobu ndax dégg ngeen bal bu tàkk. mais gis nga am na koo xam ne boo ko sewalee rek yàlla sewal la. xam nga nit bu jëlee pouvoir jël pouvoir am commencé di la xeex politiquement bu demee ba yegg benn stade bi yow it di nga ko ñaf mystiquement. bu demee nag ba baqatam ni bàcc mu daw dellu si ci yow jàppale gën koy jàppale gunge ko lay doon parce que xam nga ni dootul dem parce que mystiquement ça y est moo tax daw ca ba nga yaame tànk daw ca ba ngay amee tànk kenn rekk a fi daw ba mooy am tànk mooy Senghor c'est très important këru nitu yàlla kenn du ko xeeb doomu nitu yàlla kenn du ko xeeb setu nitu yàlla kenn du ko xeeb xam nga lu tax wa kaana abuhuma saaliha waaw loolu ma leen wax ci téléphone bi aussi bi ma nee damay voyage léegi bàyyil ma téléphoné Pape Diop booba Pape Diop moo nekk le président de l'Assemblée mu ne ma woo ko pour jox ko ay instruction comme damay voyage mu toppatoo affaire u gàmmu bi ma mais c'est pas ko sax fu muy gàmmoo ma ne ko xanaa lettre biñ la bind kon liiruloo ko
parce que lettre bi wane nañ ci ni Serigne Cheikh mu ngay gàmmoo champ de course te Tiwaawan daf doon jël ignoré daal wala mag Pape Diop wax ak moom ci téléphone ba noppi def ko haut-parleur mu ni ko kon bu subaa mën na ñëw mu ni ko fu mu lay fekk mu ni ko assemblée mu ni ko ban heure mu ni ko 9 heures fekk le lendemain ci même jour bi Serigne Cheikh jox na ma rendez-vous à 11 heures 9 heures moins 5 fekk na may génn buntu ascenseur bi pour jëm ci secrétariat bu Pape Diop bi ma jubsee ci buntu bi gendarme bi seen ni daal di ñëw accueillir ma ak Serigne dafa am loo fi doon dox si ma ne ko Pape Diop moo ma jox rendez-vous ci présence su président la ko defee par téléphone mu ni woon na ñëw si 9 heures pour mu recevoir ma gendarme bi mel ni ko jaaxle waaw kaay toog fii pour ma dem seet ma dem toog mu dem dellu si ni ma te Pape Diop moo la waxoon nga ñëw fii ma ne ko yàlla xam na ko moo ko wax ci téléphone président ngi toog mun ma newu fi de léegi nag xaaral ma seet secrétaire bi ñu jëm seet ba xam fu mu nekk xaa di dem dellu si ñëw ni ma téléphoné nañ ko ma nga mairie kon booy bu nga dem mairie fekki ko foofu ma jógee te assemblée pour dem mairie bi ma ñëwee ma yem ci chefu protocole bi ni ko Pape Diop moo ma joxoon rendez-vous assemblée la waxoon dem naa assemblée ñu ni ma mu ngi mairie mu ne ma waaw dafa nekk réunion kaay nga toog fii tuuti ñu ngi koy avertir même dem ñu yóbbu ma ci salle d'attente bi ma toog di xaar boobu il était presque ay 9h25 toog di xaar ba 11h moins 20 ma ni mbokk bi nga baal ma suñu Cheikh Ahmed Tijani yi daf ma jox rendez-vous à 11h te bu ma Jibril joxoon rendez-vous Serigne Cheikh jox ma rendez-vous bu heure Serigne Cheikh jotee ca lay dem nga kon nag waxal Pape Diop bu fekkee ni mënuma gis rek mu wax ma dem ci bu góor gi ba xam ban waxtu la ñu mën a gisee ni ma xaaral tuuti rek donc daf lay gis léegi daal di dem gisatuma ko ma toog ba presque 11h mooy quart ma daal di jóg dem ci sama oto waa ji seen na ma jëm ci oto bi mu daw ñu ni ma Mara foo jëm mun ko li ma la wax léegi da nga ko gëmul mun ko dama am rendez-vous ci Serigne Cheikh mënatuma xaar waaye nag waxal Pape Diop ni ko maa ngi koy xaar ca élection yi billahi wal kitab élection municipale yi jot ma ni njaboot bi dem leen seeti Khalifa Sall mu jeex ba ci bërki dëmb kilifa gu day ne ñay téléphoné ko jox ko numéro personnel am ne ko dama soxla sëñ Moustapha mu wax ma ko man ko nekkoon nañu dem seeti Serigne Cheikh parce que moom lañ daan waxal mu téléphoné waat ba ni ko li ma koy doyee c'est personnel gént gu ma gént yàlla am lu ma wan ma bëgg a wax ak moom mu wax ma ko wane ko ba tey
fekk ne xam naa na mu deme sax waxuma géntu boppam mais na mu deme te dañu dem ci sëtu Alaaji Rawaan Ngom am duñ ko sant pour mu defal leen ñaan ci élection yi ba ñu demee mu def xalwam ba noppi ni ko liñ ma wan mooy bu ngeen demul ci Moustapha du ngeen gañe te moom la ñu yónni woon te fekk na benn muqaddamu qaadir wax nañ ko ca Makka looloo taxoon ma jox leen dog yi ma leen jox ci guddi àjjuma yi moo tax bu nit ñuy soo fi naan la maturité du peuple sénégalais ci élection yi da ngeen di fontu li xew maturité daf ko def da ngeen xam li téye nit ñi lan wala ñu naan ñaanu sëriñ si ma ne ban sëriñ lii ñaan ti defu ko di lii marta baa ko def jóge ci ruq ba jaar fa mu jaar mais bu dul loolu réew mi nekk dum nañu tey rek mel ni nag jaru leen ñu di leen wax dara yéen a gis li fi xew ak it li tax nit ñi di ànd ak yéen kon nag bu ngeen fexee ba yaakaar tasul rek mu am solo waaw wa tabarakallahu sëriñ Habib si mu ngi nii ñoo nekkandoo woon ca prison ba waaw ak sëriñ Pape Malick ak maître Abdoulaye Wade ñun ñëpp ñoo bokkoon nekk ca prison ba ñu tëj ñu fa ndax suñu opposition loolu laa mës a gëm ci loolu laa mës a nekk waaw régime bu fi mës a ñëw nag xeex nga ñu Abdou Diouf ak xeexam ba dugal ma kaso il faut dire la vérité maître Abdoulaye Wade ñoo ko gunge ba mu yàgg fi mu yàgg xawma nag ndax fay na naar bi xoromam wala déet kooku nag moom moo koy tontu bu ñetteel bi nag kenn du ko waxaale ndax li mu yàq ëpp na wax naa leen ko fii bés ni leen li ma jaaxal mooy bi mu commencé jël mandat ba léegi ku baaxoon ci Sénégal faatu nga billaahi wal kitaab kilifa diine yeeg kilifa politique yeeg borom alal yeeg ñépp faatu nañu te loolu ci réew dafa am lu muy firi fii réewu leer la leer rekk moo fi baax mais bu ñu demee ba ay fétiche ay yeneen ak yeneen moom lañu fi doxal loolu réew mi àttanu ko moo tax nag na ñëpp takku na ñëpp taxaw bu fi kenn ragal dara dund ak dee rekk a am Sëriñ Cheikh Tijaan yi nag laa dégg mu ni ki lay ëkku ni la dama lay rey xamuloo ndax moo lay jiitu ci bàmmeel wala déet waaw moo tax ku ne wakiilu ci yàlla rekk xam li ngay def bañ a tooñ kenn sellal sa mbir te bàyyi yàlla yor li ci des waaw kon nag loolu rekk la ñuy ñëwoon pour sànni ko ci kàddu yi